tey rek maa ngi gis ci mbindi Serigne El Hadj Mbacké Xaadimul Xadim Serigne Touba ne nekk ci sama penc mii di njaareem di taxawaalu tama tax moo gën nekk feneen jaamu fa yàlla ba dee. loolu nag du penc mi waaye doole yi ki nekk ci penc mi la mooy Serigne Touba kooku nag lañ bëgg a waxtaane woon. tey waaye jëlee. yéen a ngi seetaan Labiane TV bu Regarding Labiane TV. sëñ Aliou. Serigne Touba gën a rafet ci nit ñi. xalaas maa la ko wax fii. dëggal loolu. xam nga sëñ bi dafa dikk ne sama sëriñ a gën a rafet ñëpp moom sëñ Touba. mu ne ko kuy sa sëriñ mu ne baana li kulli man lahu maa xoolu ànd wasilati huwa rasulu xaw ma dof xaw ma ko amagul xel xaw ma ko màggat waaye ku amum xel moom xam naa ni Mustafa alayhi salaatu wasalaam mooy sama sëriñ. ñu ne ko nu sa sëriñ meloon mu dem ci Jazbul Xuloob dal ne yaa mulhiman qad wafaqa dëggal loolu. salli ala man xuliqa wal xalqa faaxa xuluxaa kal xalqi wal tusallimi. waaye kooku rafet na di mu ne des na daal ni qad kaana saa tawassuti qad kaana saa tawassuti bil qad jaali sutudi walam yakun bil mufrati walam yakun bi aadami walam yakun mutahama walam yakun mukalsama bal faaxa kulla man sama min muntamin li aadami kaana yatuulu kulla man masaahu fi kulli zaman wa kaana waasi'an atan yadhaku bittabasumi wa huwa jaliilun qullabu yaadul musharrabu bi humratin wa adabu wa anjalun soorasami yaftaru bi asnaf lisaam kal barqi aw habbil ghamaam wa dahbuhu yajlu dhalaam kasurfin fi sulami وجهه مدور وهو خميس الأزر وهو بين أسمر مرتل التكلم كأنما الذهبي في خده المهسب وكان زاد الخسب عرينه سوسما مبتهج والوجه ماح الغمام وهو أجمل الورى قلقا وقلقا سهرا والمثل خات لن يرى ولن يرى في الصيام أحمدنا رحمتنا حامدنا نعمتنا محمودنا فرحتنا والجود مسرديا moom sëñ Taïr moom sëñ Fall moom jës bu rek lay déggee moo tax fu ma ko jàngee sama xel dem ci moom murid saadix la fu ma jëm ci yu mel nii otoom lay jël booleeg chauffeur mu yóbbu ma loolu nag sëñ Touba tax mu di ko def ak kaa mat Mbay Jaw gis naa ko mu sori loolu ndeysaan sëriñ Touba nii ma la wax noonu la sëriñam meloon gis nga fi mu daanee la moo lay xamal yonente bi ko rafetoon la mooy wan waj xumaahil xumma mi nee na loo stressé loo bari njàqare lu soxol naqari boo jàkkaarloo ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam danaan gëriif soxol sedd guy ngir taaroob yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak leeram akub taaram yeggoon na ci bu nekkee ci biir néeg bi sayyidatuna Aïcha soxla dara bu jógee bëgg a jug wari làmp yonent bi naan ko toogal mu toog bu reetaanee bëñ yi day leeral néeg bi naññ ngir leer bu leer kooku taaru la sëñ Moussa Ka ne ca tonet ne man sama sëriñ noonu la meloon waaw sëñ Touba Xaadimu Rasuul sëñ Moussa Ka nee na noonu la sëriñam meloon sa sëriñ wax na ni sëriñam meloon de doo dikk rek ne nu sama sëriñ noonu la meloon wax na nu sa sëriñ meloon sëñ Moussa Ka nag laataa muy tàmm dafa avertir gars yi avertissement la joxe daal ni yéen sëriñ sëpp Cheikh Moussa Ka koo jàpp ni waxuma ko ci moom laa tàmbalee
waaw fii tey nag lamp fi suñ kër lañ ne de maa la wax lii kañ. aywa ca kaw rek xam nga sëñ Mamoun invité nañ ma fi télé yu bari waaye Cheikh Rafa la ko yàq xam nga nu mu ko yàq damaa jóge Touba TV ca Serigne Touba waroon a jawal si fii ci Lampal TV Cheikh Rafal may jàddaat Cheikh Rafal ne ma yaa ngi jàdd waaye doona fenn bala ngaa dem fenn da ngaa jaar ci man ba noppi moo tax ku jóge ci Serigne Touba Cheikh Rafal ngay dikk moo tax dikk naa tey Fall Ndiaga ak silkat bu mu neex Serigne Moussa Ka nee na yéen gaañi na ngeen xam ne Serigne Bamba mii du seen mappandoo du seen maas ñu ne mu ne waaw li tax ma wax ko it na ngeen déglu mbindam mii borom arasmaas kenn yëggagu fi ku ma sa bind sa mbind nag yaa koy maasal sa bopp na nga wuti ko maas waaye sëñ tubaay bind yàllaay maas déggal loolu daan ne prime jës bu ma lam wax na naa ko jàmbaas mooy la sëñ Moussa Ka waxoon ci jës bu tama jàng ko léegi la sëñ Tuubaa waxoon ci jës bu tama jàng ko léegi sëñ Moussa Ka neen danaa ko ñambaas ba ngeen xam ne sëriñ Bamba laa di rambaas ñu ne ko lu tax mu ne sëriñ bee jaraway Mbàkke moo yooyo taas dama yar ci saxaaram te laa ju may paas ñu ne ko nu sa sëriñ meloon mu ne sëriñ bee ka niroog Moustapha ba ci móol te dii ko ñëngunul te soxul ba di njool sa gaayub ti ñi nga tey na muy jateeg maar wallaay tabaatam dañi collet ba tiimi la xiyaar sa gaayub ti ñi nga tey na muy jateeg maar tabaat bu laaree du ko kekkal dadaa saxoo muuñ dax ko bi sanaya usaara layla aw siraaja salaamin lanaa la rayla te xeesul ba ni peccit faful di aw ñuul yaram waa ngara tax mel ni jaani ngoolool ahmadu dadaa muuru diir yetti kaale yi joor rawaan yaa nga ko daa féete wàllu ndey joor bu muuraay ba ni melqat sikkim ba ni laas di saf laari wurus moo ko jekkaay faas dani la dadaa muuru di yor yetti kaale yi joor sëñ Moussa Ka borom baatin la moo tax mu ne rawaan yaa nga ko daa féete wàllu ndey joor su muuraay ba ni melxet mooy xam nga nit léegi-léegi muuru dox ba yàgg muuraay gi naaw nee na sikkim bi laas gudd rafet lool di saf laari wurus moo ko jekk ay faas moo tax ay faas moom ku ne mën na ko rafetle waaye doo ko rafetle ba mel ni Ahmadou Mbacké sama waa ji di saf laari wurus moo ko jekk ay faas nga ni waaw sëñ Moussa sa sëriñ bi daa xeesoonam daa ñuul mu ne xeesul ba ni peccit faful di aw ñuul daal ne yaram waa ngar tax mel ni jaani ngoolool te leeru gu yaram mam tax na cër ya xeereer da daan julli ci baatin ba sàkki cee ñeer te leeru xanam te ab xar kanamam day niroog magum weer muy weeru fukki fan ak ñeent noonu la sëriñ Tuubaa leera woon daan ne te nuurus bakkanam day niroog goros naar bakkan bi daa rafet loolu ne capp ca kaw ñu ne ko waaw sëriñ Moussa Ka sa sëriñ boobu nu ay tànkam meloon mu ne bala ma la wax ne tànkam meloon dama lay wax nam doon doxe nam daan doxe doxee nu rafet la sëriñ Tuubaa yoroon lépp day yemoo doxinam dafa simple mu jekk ay peer bu daan dox di ko ndànkal tabaat ba day riir soo ko dikk ca tànk ya ne la melaw tànk yi rinkul lësul faful nooj saxoon njàpp taxul lex ya lax ba sew ruuj daan la te jéegoom ya du jéggeeti yoonu jàkkaam ca tempaam ma la xalaate yoonu lislaam walam yem soxu machine bi ardi Touba walan yeb loxo tuulan jibaala leebaa tey Cheikh Moussa Ka moom it te léebul baruloon moom darul xanaatee te làmmiñ wa taqul comme waxal dalay dey kon mu rattalu takkallum mi jam waxoon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu dellusiwaat ci fasaaxatul lisaan bu Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul laa ilaaha illallaah moom dafa mel ni kon moom ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam xarfan bi xarfin amul dara lu leen wutale laa ilaaha illallaah am na ci xam nga dama lay wax ne la yonent bi ku rafetoon la am na ci mag ñi kook boo ko Sëriñ Tuubaa musaan romb da daan jóor ay kaddu rek naan sëñ Suukar Mbàkke wàññil sa neexit bi ëpp na kon jëmm Sëriñ Tuubaa ci boppam dafa rafet nga xam ne boo musaana jàkkaarloo moom lépp lu la naqari day daal di dañ fa saasa loolu moom yëgul ci jëmm ji waaye photom bii képp boo ci concentré woo mbooleem luy naqar ci yow day dañ ba jeex takk noonu la Sëriñ Tuubaa Xaadimu sallallahu alayhi wasallam meloon kon sëñ bee dàq ñëpp ñu wéy
ni mu ko tënkee woowu ak malu war a xalqan wa xuluqan sahara jax na te wal mislu xattu lam yura wala yura fi siyami kon jëmm ji daal moom ak sangam bu tedd Seydina Muhammad sallallahu alayhi dama laa wax ni la sëñ Tuubaa daa amul kenn comme yamal ci lenn li may bëgg a wax lépp lenn lu ma lay wax naan la sëñ bee ci yam ak kii amut fii ne jëmmam jii ma la wax kenn ku sëñ Tuubaa yamal ci jëmm amut yi ñuy bëgg a wax it noonu lay demee waaw kon Cheikh Ibrahima Fall la xam li xew caay daa xam li xew est-ce que te xam li xew moo yomb moo tax xam li xew ak xam ki xew mbir la de da nga ciy jaare xew xam li xew ak xam ki xew boo xamul li xew doo xew boo xamul ko xew doo xew waaye boo xewee da nga mën a xewaale lu bëri ndax ku bokk sag làng sa day xew jamono kooku rek la ñuy tudd Ahmadu nag nu Cheikh Rafal mel mooma ak wér maa la wax loolu de Cheikh Ibra Ahmadou njëkk ci moom Ahmadou mujj ci moom ndax firnde li rek mooy ku teddi ko defar ba mel ni mu war a mel koroog bi mu fiy jógee it di ñetti fan itam xarit talaata altine ci guddi ba sedd talaata Cheikh Mouhamadou Bachir moom mujj ci moom que Cheikh Mouhamadou Fadal lañ ko fanaanal turundu Cheikh Mouhamadou Bachir mi ngi toog waaw sëñ Modou Moustapha ko taxaw sëñ Mbacke Bousso sëñ Abdourahmane Lo yoon waa ngoog sëñ Mamour bala ngaa jàll mbokk yi ñu ngi ñuy topp jamono ji en direct si Facebook bi ak si YouTube bi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax jotaay bi tey moom jotaay la bismillah xam nga li njëkk ci jotaay bi nga xam ne moo ko tax a neex ba noppi mooy murite gi ngeen murite nga xam ne ku leen xool xam na ay murit ngeen looloo neexal jotaay bu noppi murit de am na solo waaw ci laa jëm bismillah ndax yowmal xiyaam Cheikh Ibra Fall nee na murit gi murit la sëñ Bamba njëkk a fay ëllëg murit gi murit la sëñ Bamba njëkk a fay ëllëg moo tax ku ne war ngaa jéem a nuru murit Baye Sini Seck la ko wax Baye Sini Seck waaw Baye Moustapha Seck nga may dégg Baye Moudou Kane Baye Mourtada ca mag nga la bokk nee na maag saam Cheikh ñoo jiitlante di dox am ku ndaw lu ko traversé Cheikh Fall ne hé doom ah noo sant mu ne ko Seck mu ne ko noo tudd mu ne ko Siini saam Cheikh ne ko Siini Seck mu ne ko waaw mu ne ko xanaa murit nga mu ne ko ah Fall mu ne ko waaw doom nuru nga murit lool doom nuru nga murit lool ah ma ne nuru nga murit de daanu nikk ci loxoom ne ko xanaa xamoon ne yowmal xiyaam nuru gi murit li sëñ Bamba njëkk a fay ëllëg daan na fii ma jublu xanaa mooy penku bi ñu ne ko waaw Cheikh Rafal ne waat naa ca kaabu gën lu yàlla bind murta ci gën doxal maa la wax lii kay doxal lu yàlla bind murute ci gan maa la wax lii Sëriñ Tuubaa dafa wax ni inna lasina taallaqoo biya kon dafa mel ni waxi Cheikh Rafal la Sëriñ Tuubaa bind inna lasina taallaqoo biya faaxu gayrahum ila yawm alqiyamati ñi aju ci man mooy murit yi sëñ bi nee na ñoo kawe ñu dul ñoom nga naan comme kawe nañ fii ci àdduna naa xaar yawmal xiyaam kurus ba ma jiyeen leen a dab sëñ bi ne la nopp loolu ilaa yawmal xiyaamati laa wax ba maanaam ba yawmal xiyaam ñu doon ay murit jébbulu ñoo kawe ñu doonul ay murit kon waxi Sëriñ Cheikh Ibra Fall jooj yi moom la Sëriñ Tuubaa bind foofu. waaw Sëriñ Tuubaa nu mu def ak lislaam Sëriñ Tuubaa ak lislaam xam nga dafa am yoo xam ne bu ci xel dem mooy lislaam xam nga lu tax bu ci xel dem mooy bu ci kenn jéem a wutati ndamul lislaam moom Sëñ Tuubaa def na ko ci poosam ni la Sëñ Tuubaa moome ma ko moome ko sëñ Aliou moome ko gars yi di caméra moome ko murit yi déglu ñëpp noonu la Sëñ Tuubaa moome lislaam ci laay dikk maa la wax lii de gis nga lislaam sëñ Aliou boo yoroon sa doom léegi di ko dóor bu déparé génn gis nga bu yemee ci ku mu am koo xam ne jàpp na ni kii am na yërmaande ci moom ca ginnaaw kooku lay laxasu dem làqatu ci ginnaawam ak wér yàlla na fekk nag kam làqatu nga rus ko yow wér na de bu la nee bàyyil rek nga bàyyi waaw maa la wax lii kay Sëñ Tuubaa ne dama tëdd ba guddi ma dégg ak yow ndeket lislaam moo ne wuy wàllooy yuux gi ma dégg nag ñëpp ko dégg waaye wuy sama ndey guddi góor gu ko dégg te wóolu woo sab der da ngay tëddaat maa la wax lii de wuyaa yooyu guddi góor gu ko dégg te tuloo fital tuloo jaasi tuloo paaka da ngay tëddaat xam nga lu tax kay yuux ka ko tax di yuux xamoo lu mu yor ci ñett yi ma wax ak wér moo tax sa yërmande rek ngay sàngoo tëdd daan yaa yërëm naa ko de waaye kii ko dàq ba mu yuuxu laa xamul lu mu yor damay bañ a génn mu fital ma mbaa mu jàmm Sëñ Tuubaa ne lislaam yuuxu ñëpp dégg ko tëddaat ma ne bërit ma nga xamatul mbakk yi ndax tul naa man fital
tur naa karawas tur naa jaasi Moussa Ka way kënug fital mbaa karawas mbaa jaasi lu tee borom Tuubaa di way xanaa si maa la wax lii de est-ce que sëñ Tuubaa ne bërit fekk Iblis poñe l'islam bëgg ko jam mu yam fa benn yoon borom Tuubaa ne bërit ne yàlla yaa ilaahi yaa man alayhi ittikaali fukka kabli bi raw di ahli safini ajilil fatha wala tajud bi fuyóodin muxjilaatin sakk ban sikkaa bi dujuni xaadim rasul la ilaha illallah Cheikh Bass ku ñuy tudd di tudd sëñ Tuubaa say xarit nga toogal la neex lañ lay wax borom Tuubaa nee na bi ma nee bërit génn fekk naa Iblis poñe l'islam ba yor xeejug dëgg fas yéene nekk koo jam mu yam fi waaye bi ma nee tëll Iblis seen na ma ñemewu ma l'islam seen na ma bëgg na ma dafa daw laqatu ci sama ginnaaw borom Tuubaa ne farra mooy daw na waqit kan moo daw ak fan la jëm mooy ñaar ñi ñoo daw alkitaabu alxuraan moo njëkk a daw di ko laqatu ci sama ginnaaw wal islaamu l'islam mii Iblis bëggoon a faagaagal ba mu déparé dafa daw liye jëm ci man si Ahmadou Bamba Xaadim Rasul farra liyal kitaabu wal islaamu du ñoom ñaar dong de des na keneen wa ummatul maahi xeetu yonent bépp ñett ñoo la mucc ci ginnaaw sëñ Tuubaa lañ làqatu sëñ Tuubaa moo yor l'islam sëñ Tuubaa làq l'islam Iblis ne ko ma koy dàq nga koy làq kon maag yow la sëñ Tuubaa ne ko maag yow la jeewal lañ njëkk a tase sëñ Tuubaa duur ko mu daan ne ko danga maa bett aya saminillahu hinda jaawali iblisu isnaadituhu bi yaawali naajituhu bi yaa nasiru yaawali kafaytani iblisu inda jaawali billahi faaraqtu nasara jaawali xayru qatan bila tanawuli moo ñàkk jom kay sëñ Tuubaa ne Iblis foofa la wanee ginnaaw wala laxiinu wal asa wal kadaru nee na Iblis ak nëx-nëx ak lool ñoom moom dañ ne wëlit woon ma ginnaaw départ di daw sëñ baa ngi làq lislaam mi ngi làqatu ci ginnaaw sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul bi lislaam làqatoo ci ginnaaw sëñ Tuubaa Iblis daw lislaam ne sëñ Tuubaa soriwul daa làqatu de bu may génn mu may kar mu ne ko li feeg yaa ngi sama ginnaaw jàppal ni mucc nga maa la wax lii de lislaam a dem ca yàlla ne ko may ma sëñ Tuubaa mi kii dong moo ma mën a sauvé alxuraan dem ca yàlla ne ko may ma sëñ Tuubaa danaa ci ñëw kii rek ma mën a sauvé yàlla ne ko jëlal ñaar yépp ma may la tey sëñ Tuubaa ne sant naa yàlla ci ñaar yi ma may ñu ne ko yan ñaar mu ne lakka sukóoriya ala shay'ayni as-sikri wal islaami duuna xëy ni yàlla may na ma alxuraan may na ma lislaam kon lislaam moom alali sëriñ Tuubaa la waaye sëñ Tuubaa barke lay soxla ci mbir mu mën a doon maa la wax lii de moo tax ba ko suñu borom joxe lislaam dafa yëlëb lislaam da cee barke mu jël ko barakatul islaami nahwi aqbalat wa man xalaw nii fil baraaya xajala nee na barkeb lislaam man Ahmadou Bamba la jublu ku ma bañ ci mbindee fii di nga am gàcce adduna di nga bañ nga am gàcce àlaxira fii la gàcce giy tàmbalee la ilaha illallah tey kon lislaam moom buñ ko dee wax ci réew mii ba fii may wax ak yow sëñ Tuubaa muy nooyee ka dund sëñ Tuubaa tax loolu tax naar gànnaar ba ca gànnaar xanaa kooku yoonam nekku ci moom dëgg la de day wax dëgg rek te yàlla tax xam nga lu wax sëñ Maamu nee na yaa ruuxa jismal wara yaa sayni kulla nadi baqiita ma baqiya al islaamu fil baladi nee na yow sëñ Tuubaa lislaam su fekkoon ni jëmm la juy dox yow mi yaay roogi boo génnee ci lislaam mu faatu cey sëriñ Tuubaa moo tax bañ ko laajee ñan ñooy sax njaboot borom Tuubaa dañu kuy jublu penku ñu ne ko déet ñuy jublu penku ñoom am na tarixa tàng am na tari mu ne ñu kuy jublu penku sama njaboot nga bokk ndax ku jublu penku ñaan te ñaanoo ci sama dara yàlla du la wuyu cey waay jëlee dégg loolu yaa rawaxa jismal wara yaa zeyna kullu nadi baqiita ma baqiya al islaamu fil baladi yaa rugul islaam ne ko bu lislaam dee des ci réew yi ba tey yow Sëriñ Tuubaa Mbàkke mi yaa tax waaye boo génnee ci lislaam faatu ne jëmm joo xam ne ak roo dafa génn ci moom allahu akbar ma ñëw ci yi lislaam composé bismillah xam nga bu ñëwee bu niyeel islaam ala xam si la ñuy wax wallaahi loolu la ñuy wax shahadatu an la ilaha illallah ci ngay tàmbalee Sëriñ Tuubaa nee na fa ma taxaw naan ashhadu an laa ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ku fa taxawoon keneen ku dul man booy waxee du la taxay ñibbi sa kër ngay wax waaye doo wax loolu moom wahidullah wala su usraku say at bi xii na sa waaye usraku nee na kennal naa yàlla man Sëriñ Tuubaa foo xam ne keneen ku dul man da ngaa bokkaale koo jàpp ni waxuma ko def ko tête de liste ci moom laa tàmbalee nga ca biir mi ngi ci biir maa la wax lii kañ caay amul lu ñuy négocier fii moom koy yéeg rek bay bon nga yéeg nañ yéeg rek ku mënta yéeg nga des xaar nu ñoom ca kaw la ñuy dem nan dem kañ
li tax ma ñëw rek aj ko dafa bari kilifa yu ne ca kaw toog di ñu xaar sëñ Abdoulaye doomi sëñ Bassum sëñ Fallu fi nga nekk rek démb la ma woo ne biñ defee publier émission bi la ne maa ngi ca kaw man ak nun kan ñooñ dañ fa yàgg faw léegi moom moo tax ku yéeg rek yéegal aywa boobu maa ngi yéeg nag waaw boobu shahadatu an la ilaha illa allah shahadatu an la ilaha illa sëñ Tuubaa nee na fa ma taxaw wax ni yàlla kenn la keneen ku dul man seen waa ji ma fa taxawee dafa bokkaale ci loolu la nekk lu ne ma def ko ci laa ilaha illa ba yàlla yëkkati mbootum laa ilaha illa laa secret bi déet du secret bi dong de ak leer ga jox ko ne ko suukaree ko sa café xam nga luy café ak sëñ Tuubaa xasida yi yàlla yëkkati mbóot ma ak leer ga jox ko sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul mu tàbbal ko ci biir mbindam mi daan ne ila tawalifi yaquudu llahu asraara laa ilaha illa allahu ila tawalifi yaquudu llahu anwaara laa ilaha illa allahu sëñ bi nee na ma ni bëret lor ni bëret ma jël mbootum laa ilaha illa ko taseel ak moom bu mu yegsi moom la ko kare misil la ko def rek sànni ko ne ko taseel ak moom mu éliminé ko borom Tuubaa ni ku fiitu kulla dara ni yàlla bi sirri laa ilaha illa allahu tey loolu sëñ Tuubaa nee na mbootum laa ilaha illa moom laa jël lépp lu ma bëgg lépp luy sama na meel yàlla defal na ma ko ci mbootum laa ilaha illa moom habli muraadiya kama ahwaahu li jafe nag mooy bëgg dara am ko nañ ko bëggee nit mën naa bëgg dara am ko te du ko am na nga ko bëggee coono ba nga cay daj sokkoom sëñ Tuubaa nee nag man nee na li ma bëgg laa am te ni ma ko bëggee laa ko amee habli muraadiya kama ahwaahu bi sirri laa ilaha illa allahu sëñ Tuubaa nee na mbooleem lu jafe woon gars yi di ko wër te mënuñu ko am nee na sirrub laa ilaha illa boobu moo ma ko jàpp ndal yasir li al xusra kama ahwaahu bi sirri laa ilaha illa allahu moo tax borom Tuubaa daa toog am ku ne laa ilaha illa sëñ bi ne ko rek jub mu ne ko damaa xam ne lu baax la rek moo tax ma def ko mu ne ko boo ci amee sama ndigal lu mbir baax te amu leen sama ndigal bu ngeen ko waxee du leen jariñ dara kenn du Cheikh Fall yaa ngi ñëw laa ilaha illa allah Cheikh Fall di moom tonuwu na moom dëggal loolu noo ngi ñëw de buñ yël islam ca kaw yéen wéereen rek ñoo ngi ñëw ñu ngi ñëw si ponk yi bu baax a baax laa ilaha illa allah bi Cheikh rek ndax Cheikh Mourou Moussa Mbacke ñëw fi moom mu gis ko tudd yàlla ca kaw daal di yónni Baay Ibrahima Kan kenn ca mag ñi ne ko demal ci Ibrahima Kan ne ko lu ko fa nekkoon na la ko jox biñ dikkee jox ko addi ji mu teg ko ci loxol Cheikh Mourou Moussa ne ko tudd ma yàlla fi yow ngir tiit de dama ko doon nooyee foo ko waxee xelam dem si waaw foo ko waxee xelam dem si Cheikh Ibra Fall nee da ko daan nooyee waaye nag moo tax bu ko mag ñi daan sikkar ci wetam ba mu yàgg ba seen yaram tàng ñuy wax seen soxla di kii waaw ndax góor yàlla kat boo jàkkaarloog moom muy sa kilifa jiitu la nga xam ne lépp nga daje fi moom soo sikkaree ba yëg ne am na lu mu yëg war ngaa ñambaas nag laaj li nga soxla waaw laaj li nga soxla moo tax ma ñu daan sikkar ba mu yàgg naan ko yaa di saabum ngëneel fal dakk jaaxul yaa ma doy nag dafa tiis waaye falal ñu góor ñu ñibbi am ko ma wax ca mag ñi ne ma sama bàyyi nee na sikkar nañ ci wetu Seera Fall ba mu yàgg am ko ko ne sañ nga ñoo jàpp jaay mbaa nga yeew ñu dañu maye mën a gën wax ngeen dëgg de damaa liggéeyal as gor ba mu fayee ba leen wéyal te gis nga sëñ Maodo yaay li xew xamuñ ko de maa la wax lii barke borom Touba gis nga l'islam mii ma la wax mas nga xam ne l'islam mas naa dem ba dese benn nit ci yaakaar espoir am bépp ci nit kooku la ko def jenn jëmm bokk l'islam nga xam ne jëmm jii moom bu xàccee fii la l'islam di yam l'islam tolloon na foofu xam nga ban diggante la mooy bi Serigne Touba di waaj a signé bureau Ndar wër na des taxaw di baax Iblis boobu moom mi ngi taxaw di ciblé mel ni match buñ football ba mat 90 minutes nga mën a 3-0 supporter yëpp ay jug taxaw ndax li ci des mënatul temps additionnel la ci des l'islam sëgg ca doon taabal jay jooy Iblis tolloon na foofu ba taxaw ba yëkkati loxo yi jàpp ne match bi fee na l'islam di jooy ci suuf l'islam di jooy jëlal tekkat l'islam di jooy tey loolu yëkkat ba génn gàddaay sowu jant fépp mel ni lambaay lii de l'islam di jooy yëkkat ba génn gàddaay sowu jant fépp mel ni lambaay Cheikh Bamba dal di ñaan ci barket jiili na yàlla maay safiu kulli jiili maay xaadimu rasuli fi sodaani mayram xarnu baani niiraani may xaadimu rasuli fi sodaani
buur yàlla dal di signé jox yoneen ba mu signé gaa ya dal di jiital ban ba lisaan woon dal di waxante Bamba jasaan suwaanu teeñu yan ba ban ba ni maay dama dalub lislaam saf leen ma jóor leen ma dana ko jaamu yàlla ni asax li su teg li nafsi maa gën a yey ci yéen yi maa gën a yey ci yéen de doon ab si kon lislaam waxoon naa la ne la Serigne Touba ko sauvé laa ilaha illallah Serigne Touba tax ñu di ko wax ba léegi yàlla yëkkati na mbootum laa ilaha illallah ak leer yaa ak njariñee jox Serigne Touba Xaadimu Rasuul def na ko ci mbindam julli ci jëmmi boppam moom dama lay wax ni kuuy julli yi jur julli yi ba julli fi man fee des ba léegi Sëñ Tuubaa ko julli moom gis nga bu julli wutoon Ndar ñoobu ko wéer wéer julli wut julli ki ci géej gi amut kenn dootu julli ci àdduna te maa la ko wax fii ci télé bi Sëñ Tuubaa di julli Ndar fii la julli toll Faatiha wal Hasri Faatiha inaaxa tey nakkal gën a gaaw gën a gàtt booleeg bàyyi xel lu nekk sa ginnaaw ak lu yëngu nga sëlmal ba am jàmm gis nga Sëñ Tuubaa waxtaani wuñ ko de Faatiha wal Hasri Faatiha inaaxa tey nakkal gën a gaaw gën a gàtt booleeg bàyyi xel lu nekk sa ginnaaw ak lu yëngu nga sëlmal man maa la ko wax borom Tuubaa ne ibadati ahsanaha tasawufu wa anna ahdaai siwaaya xawafoo nee na bi ma tubaab bi jël booba moom napp nañ ñëpp ba ñëpp ragal ko waaye sëñ bi tubaab bu xonq cor toog ci biroom ay junni ni wër ko kenn ku nekk yor fital te benn ba dong ngay déglu muy tiireel bu nee tiireel ñëpp tiireendoo kooku ku dul sëñ Tuubaa ñi ma woo jàkkaarloog moom loolu la naar gànnaar boo xam sëñ Tuubaa ne ko muhtadin murtadin aswaaba issatihi yaxtaalu bayna qubaa'i wa sunnaari tamsi uluufu uluufin taxta satwatihi lam yuna qattu binaayi wa amaar yow Bamba ansaltumoohu adida zulli munkasiran bi sayfi nasrin adidi nasri battaari tubaab bu xonq cor toog ci biiram junni nit wër ko ñëpp ragal ko yow Xaadimu Rasuul nga yëkkati jaasi yi toroxte yëkkati ko ba àdduna sëpp di ko seen nga dawal ko ci kanam moom mu faatu ay sëñ Tuubaa yaay jàmbar waay moo tax nee na sëñ Hamsatu Jaxate Hamsatu mu ne ko Mbàkke mu ne ko Hamsatu mu ne ko Mbàkke mu ne ko Hamsatu ku waxul jàmbaar laa bu mu leen naqari ndax yàlla déggal wax ji nag yàlla nee na jàmbaar laa man sëñ Tuubaa nga xam ne jàmbaaru sëñ Tuubaa yàlla ko seede ba wax ko julli dama laa bëgg wax ni bu doon ak sëñ Tuubaa fi lay yem moom waaw moom julli ci boppam moom kenn dootu ko def ci àdduna sëñ Tuubaa julli na fii ci Ndakaaru ci néeg boo xam ne xam nga na mel ba mu fay dugg nee na sëñ Madame Diop Dagana ñaari ñoo bu wax kenn ki tëj kon xajul woon ci néeg bi ñu koy dugal jàng na saaru Baqara ak Imraana Jibril tëj néeg ba leen Xuraana nee na keroog gis na fa sunu maam Jaara mu di ko ñaax te di ko dolli daara nee na keroog gis na Rasulullaahi mu dey ko loolu de su ko xam billaahi tubaab bi yi ma la wax nga la moom la ñëpp ragaloon ba ko gis jàpp ne malaaka nga gis wa minhum man in raa nasraani yaxsibu min malaayika rahmaani sëñ tubaab ba mu jàkkaarloog moom bay julli ba mu nee Faatiha jërul saar wu gàtt Faatiha aw saar da nga ko ciy topp di bu ci aw saar tegee rek baax na bu la neexee sax bàyyi aw saar jël ab aaya mudhaamataani ab aaya la summa nasara ak summa habasa yëpp ay aaya la boo ci jëloon rek mën a julli waaye ba mu nee Faatiha dafa jël sortu Baqara nag jàng ko ba mu jeex moo gën a gudd ci alxuraan di juróomi isib la mu ne jël sortu Ali Imran xam nga julli googu mooy julli lan yàlla rek ka ma ñor yow mit sama ginnaaw di rek ko julli faale wu ma la loolu la suñ tubaab wax tubaab mooy multiplier par zéro fu ko julli ma sa fekk rek def na ko ba ci géej ba ci géej gi xam nga yooyu ñuy bañ ko waxtaane julli géej gi léegi da ngay dégg sax ku naa la war nañoo weesu suñ tubaab julli woon ci géej gi loolu buñ ko weesoo fu ñu jëm dañ koy waxtaane kat dañ koy waxtaane de waxtaane ndam lu toll nii ku ko am dañ koy waxtaane yooyu yëpp waxi gaa yi nekk ci suuf la rek bëgg ñu lëmasal suñu ndab li dañuy sibi waxtaane ko la ñuy def ba mu neex nu kañ est-ce que terrain boo fi wax nag ñun la diw ak diw mën nañ caa fekk waaye julli ci géej gi moom julli sëñ Tuubaa fi la fekkoon julli na keneen def julli ci géej gi la fi fekkul ma ne ko na ko keneen def rek loolu ëpp na sax paanu ndox donc juuta sa léegi nga dégg sëriñ Ndigaale paanu ndox laa la wax alors lii de la ilaha illallah parce que sëñ Tuubaa kenn waaye nag sëñ Mamour Ahmadou sëñ Mamour Fall mbokk yi si Facebook bi ak si YouTube bi ñu ngi noos waaw ñëppay noos ñu ngi noos bu baax Cheikh Bass waaw Fall waaw naw mi la daa rabbiya misla salawaat walaysa tanxu li xayaati xafawaat ay nelaw Cheikh Ahmadou Bamba nee na samay nelaw fa sama borom waxut ci gaa yi de te yàlla la wax
misla salawaat kenn julli gaa yi jaxalta nawmi ka xiyaamil qawmi jaxalta fitri fawqa kulli sawmi jaxalta nawmi ki xiyaamil qawmi Cheikh Amadou Bamba nee na man samay nelaw moo julli gaa yi ñoo tolloo fa yàlla sama koor sama dog bañ a woor moo kooru gaa yi ñoo tolloo fa yàlla nee na dem na ba man mii sëñ Tuubaa sax samay julleeg samay nelaw la yàlla yemale léegi lépp la bëgg naw mii la daa rabbiya mislo salawaat ñu ne ko lu tax mu ne walay sa tan huuli xayaati hafawaat sëñ Tuubaa nee na mosumaa def erreur giirug sama dund laa la wax keneen ku dul sëñ Tuubaa boo ko waxoon ñu génne la sa fóot maa la wax lii de dëgg la de mosumaa def lu rëcc def lu ma war a def mësta am giirug sama dund ah murid nelaw yi sax dañ koy fay maa la wax lii de waaw wax nañ nu ko xel kom nelaw yi sax dañ koy fay xalaas maa la wax loolu de barki Serigne Touba moo taxit ma jeg day nelaw rek moo xam ne li xew de sëñ Tuubaa amul luy niin tey dafa ni comme la ñuy fay kulliyat yi la wax xam nga dara génn ci kulliyat yi ñun ci lépp sëñ Tuubaa lañ bokk maa la wax lii de ñu ne ko xam mu ne aslahaxal xuddoosu yàlla moo sellal sama lépp man sëñ Tuubaa ibadati wa aadati taqdisu sama jaamu ak sama jëfi aada ñoo yem ci yàlla lépp a sell maa la wax lii de te nee na jëfi aadaam moom sonn di soonu di nelaw wala ngay lekk wala ngay naan kafe lu mu ci mën doon loolu moo jaam moo jëfi gaañu baax ñaa tolloo te sax doguma la Cheikh Bass de waaye gis nga fi ne nii màggal gi sax li ci ëpp pay gannaaw nga bernde añal añ xanaa barki Cheikh Rafal añ di fay da tudd na añ moom fii lañ ko mës a gis ci àdduna dëgg loolu gis nga ku la dàq añ moo ëpp lu muy fayew barki Cheikh Ahmadou Bamba ku la dàq añ moo ëpp lu muy fayew kon de Chérif moom xam naa ne fi mu ne nii moom Cheikh Bass wéyal danaa ci ñëw wajaxal bi jaahil Mustafa aadaati takarruman ka amali saadat ci mafatihul bisri nee na yow yàlla yaa def ci daraja yonente bi sama aada yaa ma terale moo jëfi sang ya ñoo tolloo ay aadam aada yi Sëriñ Tuubaa wajal bi jaahil Mustafa aadaati takarruman ka amali saadati wajal bi aqi wajhika alkarimi yaa muti alminnati wattakrimi تين حروفك جميع الصلوات على النبي يا مجيب الدعوات آمين يا ربي واسم عمري وفيك بالمقدار كل أمر وسل يا ملك يا مجيب على الذي بجايه تجيب سيدنا محمد وسلم والآل وصحبه وقلبي علمي وهب لي الإلهام والبراء واصل اللسان واليراء واجعل كتابتي الى النبي عب من قد غيري واليك يا مهاب وبكلام سرور القوم المؤمنين مغنيا عن لوم وبتواليد ان القلوب من يلتمسون العلم في كل زمن وصل يا سرمدا على من اتبعت وهديت قالا سيدنا محمد وسلم والآل وصحبه ولفا كلمي وارفع حروفي بسكر وقبول وايس السيدان مني والقبيل وسليا وسلما نشر مدى على نبي ورسول احمد وآله وصحبه وابي ما في يرغب كرام قبلي وآله وصحبه وهبلي ما في يرغب كرام قبلي جفي سيرين توبا جفي غانيو باخ ني ak aade Sëriñ Tuubaa tolloo gis nga la Cheikh Ibrahima Diop almasar yoo xoon Cheikh Ibrahima Diop nee na bu ñu la tegoon ci plateau bu toll nii adduna sépp taxaw sang yi gaa yu baax yi taxaw ndax Sëriñ Tuubaa daa dikk di beru ne gaa ñu baax ñëpp a ngi nii gaa yi ne ko ñëwal ci suñu biir ci ñun nga bokk dëgg loolu sëñ bi de bokkuma ci yéen de Adama ak Awa boolewu ma ak yéen ñu ne ko ci ñun nga bokk dugal ci biir sëñ bi de bokkuma ci yéen ñu ne gis bi appel ñee kii moom nee na bokkul ci ñoom ñee nee nañ kii ci ñoom la bokk déggal li borom xam-xam bu mag bi wax ki gën a xam droit moo woo siis bi ci biir ba mu ñëw mu ne ko li ngay wajaate boo demee kee taxaw fee ne bokkul ca ñoom bu fekkee ne bëgg nga sa àtte leer kenn du la critiquer baagee kee beru fee ne ko yow bokkoo ci amoo morom boo ko dugalee ci gaañ yi rek sa àtte ba yow xamoo dara yow loolu la Masxar wax wa man yaqul fa huwa fardun la nasira lahu fa huwa al muhiqqu bila jawrin wala satati ku wax ni Sëriñ Tuubaa kenn la amul morom kooku mooy att ka atte ba jub
te jëngut waaye leneen loo wax lu dul lii sa atte baaxut sëñ Bay Jaxate ne ko may ma wax ci benn baat mu ne ko wax ci ñaari baat sëñ Bay Jaxate ne ko wax lu dul amul moroom fab ay mbiram jébbal ko moom aw ndigalam def ko borom yàq na fen runge tagak sëñ Musaa Ka ne ko billaahi yaanu mat borom fekkoo ci àddina moroom tooñoo borom tooñoo morom te nil ñu tooñu xarnu bi xam nga lu gaa yi ci la lu gaa yi di rawante xaqa tuqaatihi la ilaha illallah lu alquran wax inna akramakum inda allahi atqaakum inna allaha alimun xabirun yàlla xëy yónni jibril ne ko demal nga ni Moustapha Muhammad yónni tamit ne bëri tiit yàlla tàng ne ko nee ko mu wax jullit ñi ne leen man yàlla seen borom maani te kàddu yàlla ku dégg tiit waaw ittaqullaaha xaqa tuqaatihi na ma leen waxal loolu te xaqa tuqaatihi yombut de yaa ayyuhal lazina aamanu ittaqullaaha bu dee ñaari baat sax la ilaha illallah auzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim yaa ayyuhal laziina aamanuu ittaqullaaha haqqa tuqaatihi wa laa tamuutunna illaa wa antum muslimuun واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا sun borom dafa yónnee ci yonent bi ne ko na ma waxal jullit ñi ne leen bu kenn dikk fii fi man te andiwu fi xàq tuqaatihi looloo jafe ñëpp tiit añ yéeg reer ñëpp ñu këpp ne ko xàq tuqaatihi yàlla wax daal tey teg ne ko te nee leen wala tamutunna illaa wa antum muslimuuna ba maa ngi xaar ba kenn ñëw fii rek te doonoo jullit mu set wecc gaa yi gën a tiit mu joxewaat beneen ordre te nee leen wa'tasimu bi hablillahi jami'an mu ne waaw mu ne te wala tafarraqu yàlla ne bu tafarruq naree am uskuru ni'matallahi alaykum iz kuntum a'daan li ma bëgg mooy fa asbahtum bi ni'matihi ixwaanan daan ne pare naa ci li tax bi ma waxee loolu yëggalewu ma aaya bi yàlla bi ma waxee loolu daan ne pare naa ci loolu laa am lu may wax ak yéen toogaat ca ngangu naay ga léegi mu buur ne li ma mun ko yàma ñu ne ko lillahi al-waahidil qahhaar dem ba yàgg mu yërëm gaañu xamoo ne yàlla yërëm mbindeef yi tax mu yónni yonente bi wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiina yàlla xëy yërëm leen xam ni xàqa tuqaatihi ji kenn mënu ko ci ñoom mënu leen fattaqullaaha mastata'tum wasma'u wa atii'u wa anfiqu xayran li anfusikum wa man yuuqa shuhha nafsihi fa ulaa'ika humul muflihuuna in tuqridu llaaha qardan hasanan yudaa'ifu lakum wa yaghfir lakum wallaahu shakuurun aliimun aalimul ghaybi wa shahaadati al-aziizul hakiim jërëjëf xëy na leen léegi amul solo fattaqullaaha mastata'tum dem leen ba fa ngeen mën a yem kese mooy fal ko El Hadj Fallou Mbacké nee na El Hadj mii xutba sawar na maam xaw sulu suuf yi la doomi daam la El Hadj mii ko tuul mu gaañ la mooy tam maram dogitu baar ak weñ la pël yaan yu ma mujj baaba mujj wala bil ngal bi taa doo say yàlla def loo ko bañ asal dina am moo def Serigne Fallou gën yi ñépp yàlla lu yàlla def loo ko bañ asal dina am moo def Serigne Fallou gën ñi ñëpp yàlla waaye jëlal na dariyal Mustafa karaman dëxëran biar sa siin min ka yàlla suura la nii ma la mi natihi wa xare Seex Bamba yàlla tey sëñ Bamba
jël na wilaaya gi dellu ci néegum ndeyam doxal Alaaji Fallu Mbàkke nee na lu mu wax te gis nga boo jóge woon fii ci Lamp Fall wër àdduna dikkaat ba del si waat fii doo fi gis ku mel ni sëñ Fallu moom yabnal xadimal la si la Cheikh Ibrahima Diop almasar yu baax yura bi fadilina maanaa la fadlu ko la ansa wala sakkaru yow Mouhamadou Fadal mii sunu yërmande da doomi Sëriñ Tuubaa sa ngëneel góor amu ko jigéen amu ko jigéen nag bu fekkee ni andi àdduna ku mel ni sëñ Fallu rek ko tax a jóg yor mu yut borom kër du ñëw waaw loolu dootu am moom yàlla noppi na ci bëggu may dugg ci moom maa la wax lii sëñ Fallu nee ne ku dul sëñ Tuubaa ci masta tax suñ ji nga yam ku dul sëñ Tuubaa ci masta tax tuum ji nga yam sëñ Fallu ko wax de waaye xàqatu xeeti jiixee moom borom Tuubaa ca yam moom rek a ca yam yàlla sëñ Tuubaa daa dikki ne lu mu njëkk a wax ñu ne ko xaqatu xeet yi la njëkk a wax mu ne man lim gën a bëgg laa koy defal dëgg loolu daal ne man damay dem ba ci xaqatu xeet yi yasara lil xaadiru wal muqtadiru xaqatu xeet yi wal yabtadiru daal ne lisaanu sukri yi sax la njëkk a wax laa yamilu lil laqa wa zikru jismi li ilahi balaga yasara lil qaadiru wal muqtadiru xaqatu xeet yi wal yabtadiru nee na ba ma dikkee nekk ci xaqatu xeet yi suñu borom jàpp ndalal ma ko moo tax ku dul sëñ Tuubaa la gën a ragal yàlla man ngaa wax ni sëñ Tuubaa gën ci nit ñi ndax ki gën a tedd mooy ki gën a ragal yàlla te sëñ Tuubaa gën a ragal yàlla ñëpp maa la ko wax fii inna akramakum indallahi atqaakum dëgg la de sëñ Fall nag bi mu waxee loolu dafa jël ay bayit jëbbal sëriñ Tuubaa waaw ñëpp la waxal nag yaaraa iman mooy ki jug di wër dinaa koy firee nu neex dan la yow mi jóg di wër ku mel ni Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul yaaraay man yow mi aji wër mis la sayxi ku mel ni sama sëriñ man Alaaji Fallu Mbàkke mahlan xam nga lu muy firi bul dagg bi avion dégg loolu jarul dem fenn station bi fa taxaw di sol gasoil bu fekkee ne ku wër ku mel ni Sëriñ Tuubaa dong nga la tax a jóg bul yàq sa essence mahlan fas wi ngay takk du ko yaxal muy lekk pepp nga bëgg koo war di yóbbu bu dee wëri ku mel ni sëñ Tuubaa dong nga ko tax a jóg lekkal sa pepp mais bul ko yàq moom la gars yi naan bul bouger mètre bul buusee maa la wax lii dalli weñ yi nga sol bëgg dalli yu dëgër su fekkee ni wër ku mel ni sëñ Tuubaa dong nga la tax a jóg jarul takk mel ni aji laaj daa dugg ca diggante ne sëñ Fall waaye lu tax yow itam nag mun la falasta taraahu dama lay noppal yërmande kese la sa bët du ci gis du ci tege toogal yow est-ce que ak wër ñu ne kooku mooy kan mu ne tabarakallahu man fil anami xawsan jalahu mooy ki yàlla bindi andi ko ci mbindeef mu doon seenu xettalaa kon fii ne sëñ Tuubaa mooy xettalaa konu mbindeef yi sëñ Moussa Sali wax na ko ca wayam yu neex ya day wax ba yàgg daane qis bil qiyaasi wa qis bil mantiqi l xaala wa zin bi qistaas xaqin waqtabir xaala wa kilhaaka bi mikyaali l xiyaadi wa daan ka taxayusa fi tagyimika l xaala wa qis yadallahi fi amri l abaadi ala xasbi tafawuti wadrib fihi tamsala wa qis qadaahu بما أتى القديم وقس آل القديم وقس أهلا وقس آلا وقس مداه بميدان الكرام وما نال الكرام وقس توبا وتبالا دان بل إنما الشيخ فضل الله رحمته على الخلائق من عادى ومولا دان لا يومي قياس تاي أتي نك ما ديمبالي رك ngir yàlla jëfandikool sam xel muy sa conscience na ñëw confiance dëgg la bul jàng ci sa atte bul farfarloo te dëgg gi it bul ko nëbb waaw daal ne nag waqis yadallahi fii amri al ibadi ala na nga qiyaas mbirum yàlla mi nekk ci Sëriñ Tuubaa xalaa xas bi tafawut fi kam ëppalante gi mu ci ëppalante ñëpp wadri fii tim sala boo xalaatee mbirum yàlla mi nekk ci Sëriñ Tuubaa ba noppi na nga jël loolu exemple ci li ngay bëgg a wax ci li ngay atte daal ne nag balaa ngay atte waqis qadaahu bi ma aatal xadim na nga andi li Sëñ Tuubaa andi na nga ko xiyaas seet ko ba noppi soo ko attee loolu waqis xaalal qadimi merew sëriñ bi ak tolluwaayam na nga ko xiyaas ba noppi waqis ahlan doom ngay sëriñ bi ak njabootuk sëriñ bi andi ko teg ci taabal ji ba noppi tey déggal loolu daane la waqis madaahu lefum Sëriñ Tuubaa ci yàlla fi mu yegg ci boromam loolu itam na nga ko xiyaasaale ba noppi soog a andi daane la waqis Touba na nga andi Touba teg nag jël Touba ak yeneen dëkk yi teg ba noppi soog a attee te Touba daa la xamal ñaar de bokkut ak fenn Touba du Makka du feneen foo jàpp ni waxuma ko mi ngi ci biir mu ngi ci biir kañ ndax sëñ Touba fa ne te li ñuy denc li ñuy wut lépp dañ ko def Sëriñ Touba la dee fi wut lépp a ngi tey jii ñu denc fi yow
la dee fuur nekkatul makkaaki paas ak i xaay fu as njariñ ma sa nekk ak barke jóg na fa tey ay xotta des fépp yow mi Bamba yaa di nga ñaay ñëpp a ngi noos Baye Sidi Diop fi mu ne nii de maanaam nee na raf def ma ko maa ngi jàkkaarloog jotaay bi maa la wax nii. ci Touba téyel tuuti. da nga ne gis ne Touba la fa ne newul fenn. am naa ci firnde moom. du ma tudd tur waaye ki mel ne li kilifa la. ne toog naa ci wetu sëñ Cheikh Fall Baye Mbour. parce que borom Touba am ñaari oto foron yu daw dugg ci biir dëkk bi. vif romb 28. du dem ba àgg jumaa ji loolu moom daan nañ ko fàttali ko foron dañ daan daw ndax. néew bu dugg texee marchandise mu dugg raw la loolu ñëpp xam nañ li xew. néew bu dugg texee marchandise mu dugg raw. oto foron dañ daan daw bu dugg ci biir dëkk bi kon dàq nga dugg ci biir Touba moom raw nga. kenn du la fa fekk benn duwaañ du la fa fekk. am ko toog ne oto foron yu bëri yéeg ñuy bëgg yàq dëkk bi nag moom fu ñu toll di fi parax paraxi rek am sëñ Cheikh Fall na ko gees na ko xamoon li xew de xanaa xamoon na Touba forom bi ci biir suuf moom bi ci kaw. dégg loolu. na ko fekk ku nar a jëm safara nga fekk boo yóbbu kaa ci lu ko gën di forom. wéyal. Touba dugg raw la gis nga. benn dëkk bu mel ni Touba amul ci àdduna. te ba léegi yaa ngi si arkaani de. maa ngi ci yaa ngi si dellu si. cay. benn baat boo jël ci sëñ Touba mën nga cee def une heure de temps. maa la wax nii. ñàkk moroomuk sëñ Touba gi donc loolu mën na ko tegle fi nekk koo fi doon waxtaani ci réew mi tey wax dëgg te yàlla tax. war ngaa jeexal nag. borom Touba amul morom. waaw sëñ Touba daa yaatu. cay. darajati ba tey téyel foofu tuuti. Mame Massamba Ndiaye wax darajati waaw téyel tuuti. xam nga da nga ne képp ku ñuy waxtaane ku du sëñ Touba war ngaa jeexal. dafa wax sëñ Massamba Ndiaye wax na ko waaw xanaa ab liir bu nekkee ci biirum ndeyam foofaa dem réew. mu ne ko waaw mu ne ko xanaa doom bu génnee ci àdduna mu gën a yaatu fi moom. mu ne ko ah waaw Fall mu ne ko ku ñuy tëkkaleeg sëñ Bamba ne àdduna ëpp biir wëju nu la sëñ Bamba ëpp. wéyal kon li wax ne darajati hindal ilaahi waxut fi gaa yii de sëñ Touba moom li ma gën a neex ci moom sëñ bi daa dépassé ñi ngay xalaat ñëpp sëñ bi dépassé leen moom pokkal bu mag bi lay wax darajati hindal ilaahi ñu ne xaa mu ne tartafian sama daraja fa yàlla day yéeg jëm kaw waaye sëñ bi luy yéeg di yaatu bu yàggee day ndar képp lépp mu ne te sama daraja ni muy kawee noonu lay yaatoo darajati hindal ilaahi waasi'a waafira moo tax sëñ Touba dafa tolluwut ak kenn fi ne Touba googu yi ma lay wax. Touba. dafa am ku mës a ñëw ci kilifa. doom si Touba la ne ko damaa bëggoon nga yóbbu ma ca armeel ya képp kuñ fa mat a ku fa mat a dimbali ma dimbali ko. ca armeel ya. waaw. déggal loolu. yóbbu ko ca armeel ya ne armeel ñaar laa ci gis bàmmeel bu def néew ak bàmmeel bu defut néew. waaw déggal loolu. bi mu dellusiwaatee ci kilifa gi. laaj ko dane ko bàmmeel yi def néew mooy ñi jógee feneen ñu andi leen Touba suufu Touba daa yor teraatee boppam. boo dikkee da lay teral ba noppi soog laa jàllale. suuf see gore. ñi nga fa fekk nag amul néew ñooñu moom ñoo ñuy dëkk Touba bu ñuy dugg direct dañuy jàll. fi ne boo gisee. waaw demal Cheikh Mouhamadou Lamine Bara waaw boo gisee El Hadj Bara Falilou. waaw kuñ mas a jàpp mu ne bàyyi. yërmande Serigne Touba ak suufu Touba la xam. maa la wax lii de. El Hadj Bara noonu la meloon. waaw am na benn waykat bu ko way. kii way bayit yi. boo déggee bayit yi da nga jàpp ne ca naari gànnaar yi la bokk te amagul ñaar fukki at ak juróom xale la Seexuna Samb la tudd sama kër baay la jànge di dafa way Serigne Bara Falilou ne ko fa kayfa nan saaka yabnal faadilal Bara nan lañ lay fàttee yow Mouhamadou Lamine Bara mii di doomi sëñ Fallu ñu ne ko lu tax dañ ko fàttee mu ne fa kullu sunin yadullu saani asara jëf ju ne day tegtale ka ko jëf te El Hadj Mouhamadou Lamine Bara boo jaaree Touba foo jaar sa bët tegee ci lu mu jëfal Serigne Touba. maa la wax lii de ak wér. sëñ Fall sëñ Cheikh Bass. armée li bala nga faa génn ma wax la tuuti. waaw. koro ba ñuy denc Baye Mbayken Xadi. Baye Mbayken Xadi. waaw sama góor ga. moo mën a Thiès la ma sama Baye jëbale Cheikh mun na li ma njariñ. koro ba ñuy denc Baye Mbayken Xadi. ca armée li kooku Cheikh Ibra ko yar ci mujj ci suñu sàkkur lu mujj. Baye Moustapha Seck yoroon kàddu ko keroog di ko jot ci kanamu kilifa yi. lii ma lay wax nii maa ngi toog Cheikh Ibrahima Fall Baye mu murid diina. barke borom Touba. Baye Ibrahima Mbodj nee maa sës ci ay tànkam léegi mu wax sëñ Yaaram Mbay Yaaram mu ne ko Fall mu ne ko yéen borom téere yi fan ngeen wax na ko faatu fa lay ne sëñ Yaaram ne ko ah Fall dégg naa muy wax barsàq de mu ne xeexee doom bam de sunu talib mag sëñ Bamba doom ku bokk ci noonu ku xëy faatu àjjana na nga yendu ji ku gont faatu àjjana ngay fanaan yi Yaaram mu ne Fall mu ne ko yéen borom téere yi lan ngeen wax ne moom la malayka yi laaj am néew ci biir bàmmeel nee na sëñ Yaaram Mbay ne ko ah Fall xanaa ay na maarab Seera Fall ne ko ne banañ ko léegi da ay na sayxu ko la ñuy laaj te man Ibra Fall darus naa ñu ne ma ay na sayxu ko ma tudd benn sëñ bu du sëñ Bamba wéyal
maa ngi ci woon Cheikh Mamadou Lamine maanaam lii de waaye garo daf caa daane ne bika laqad aada fadlullahi rahmatuhu anta alladi xaaza anwaran wa asrara ci yow Mouhamadou Lamine Bara mii la Alaaji Falilu Mbàkke dellu si waatee suñ Bara daan wax naan sama signature sama appelu téléphone sama kàddu du xañ nit lenn lu may lijjanti rek boo ñëwee loolu mën na koo lijjanti am na ku dikk toog fi moom ne ko Mbàkke damaa bëgg nga ñaanal mu am bourse dañu ko loolu du lu ñuy ñaan lu ñuy lijjanti la toog lijjanti la façage mu Alaaji Bara noonu la meloon moom xam naa ni Touba ak dugg raw la sëñ Touba ko def mooy suufu su wërsëg suufu su rahma suufu su amaana wa arda hujal arda risqin wa amaan wa rahmatin wa saatin te du janvier ki février de pour la awaan la Touba moom jamono ju ne day neex la ilaha illallah gis naa fu mu bind moom sëñ bi ne waxriqal yàlla aadaata fi l asiyaay yaa man kafaani l xarra bil afiyaay yow yàlla na nga def samay mbir mu bokk ci gën a xotti baax sama mbir yépp na xotti baax moom baax mi ngi yem fi xotti baax baaxaale gaa yi xarnu bi waajuro sopp daal di baax te ku la noonu dootu baax te ku gërëm muy gën a baax waaye lu war na xarnu bi daal di cay teg ne yaa man kafaani l xarra bil afiyaay loolu gaa yi màggal war nañ cee bàyyi xel sëñ Tuubaa nee ne yow yàlla yaa ma fegal aw tàngaay ci ay mbaar yu sedd moo tax mbaari murit yi day am climatiseur waaw lii de sëñ Abdou Khadre ñaan kenn la sëñ Tuubaa maa ngi koy siyaare maa ngi koy tooñ barki dem nee naa ko dafa jël benn saal def ci ñaari climatiseur waaw ma ne ko yaa man ka faan ne xarabil afiya yi nga gis moom tey waaw moo tax mbaari murit yi rawat naag yi nuy màggale moom nu ngeen mën a def ba mu gën a sedd rek dinañ ko def li mu baax na murit bu baax waaw loolu dafa bokk ci murit moom maanaam lii ok de kon jëmmi Tuubaa bokkut ak benn dëkk ci àdduna sëpp tey mun la boo demee bay ak ci sëñ benn ñi ci des nag yii ma la wax yépp na nga ko xiyaas boo xiyaasee ba noppi lii rek la résultat yi mën a génne yii yëpp boo xalaatee ci sëñ Tuubaa lii dong la résultat yi mën a génne lii ma lay bëgg a wax mooy fa cheikhu azamuhum xisban boo noppee bay àtte moom li ngay booy délibéré li ngay wax mooy sëñ Tuubaa leen gën a màgg ab cër fuuf wa akbaruhum qadran wa ahmaduhum awdan wa tirxaala Cheikh Rabi Almasari soog a dikk daan ne ashxal afaadili kaffan wa huwa atharuhum qalban wa askuruhum saayan li rabbin baqa naam wa aduluhum xukman wa asdaquhum qawlan wa atwaluhum baan ida nataqa sëñ Tuubaa gën a tabe ci nit ñi moo ci gën a laab ab xol ku lu sëñ Tuubaa la gën a laab ab xol koo jàpp ni waxuma ko def ko teddale si ma nga ci biir ma ca kanam ci biir la bokk moo gën a gudd ñëpp ay jéego natt bu rëy booleeg bari jaloore ànd ak guddu tànk la mbër di luuree seetal tànk bi ni mu guddee fi mu dem fépp te bi muy dem fii lii may bëgg a wax ci la moom la sëñ soog a jàll de waaw lii may bëgg a wax moom la sëñ soog a jàll dañuy bërit ne katatu sëñee naa man Sëriñ Tuubaa fil bahri ci biir tukkib géej gi ani naka man Xaadim Rasul laa mu duma tàll mukk yeddi sama loxo idam nasara jëme ko ci nasaraan yi abidil maa yi wa tiini ñu ne ko waaye ahmadu déedéet yow itam loolu mënta ñàkk mu ne lu tax ñu ne ko yu ñuy dong nga gis boo leen tàllut sa loxo koy tàllal sa loxo mun leen yeddi li muxnin karimin naafiin samadin laa li drahima taati min sulaytin katabtu fil bahri an ni laa amudu yeddi إلا النصارى والدين الماء والتين يدي المال جاري بلا زواد أريد رحمة من زليتين لقيت مثل المحارم لغربكم أرمد وجعل المسير ياسا جوفا الفرا للورى مثل المحارم ci waay jule xalaas li kun bi kun sarmadan wajal masiri yeda jawfal faralil wala may moom ma wax la ci lu wér waaw dimbali ma si rek kooku moom bul ko sëñ Xamsatu Jaxate jaay man na ma sëñ Xamsatu mu baax bi moom la Sëriñ Tuubaa woo ci
bi mu dikkee melokaan bi mu fekk sëñ Tuubaa mu nar a dëpp sëñ Tuubaa ne Hamsatu yegsi dani kooku Hamsatoo mu ne ko waaw mu ne ko yegsi sëñ Hamsatu yegsi sëñ Tuubaa ne ko Hamsatu mu ne ko Mbakke mu ne ko ku am puutar mooy ay bali fital te mënoo jam teg mu ne ko walla boo mënee jamit ñemewoo àll bi nu muy def mu ne ko day yëkkati ay balam jox ko dànn bu ñemee àll bi mooy ko mën a jam ba noppi te ñemee àll bi est-ce que sëñ bi ne teg borom Tuubaa ne teg ba sëñ Tuubaa ne ko Hamsatu mu ne ko Mbàkke mu ne ko dugg naa ci àll bi ba ñëw mbooleem rab bu fi am njariñ rëbb naa ko andi tënkal loolu Hamsatu ne teg sëñ Tuubaa ne ko rax seetal loxo yi te sukk rekk ci rëbb mi moo ci des seetal loxo yi kon condition la te sukk ci rëbb mi sëñ bi di dégg di ko dégg di ko yàlla seetal ab xolam di ko laab di ko yéene murit di jàmm xam nga nu ko wax dañu ko buñ la sañoon a dagaan sëñ Tuubaa ne ko sañ ngeen ko mu ne ko taq gi yàlla nu ko bindee mënunoo set plaidel na ñëpp te suñ taq gii du xajamal sa set gii te sa set gii xajoon na suñ taq gii sëñ Tuubaa ne ko waaw mu ne ko ma bëgg nga may nu nun mën a mel sukk ci rëbb mi mu ne ko soob na yàlla man ñu dégg sëriñ bi mu ngi ziar bu baax a baax sëriñ Manel Fall moom sëriñ Saalihu Fall ci Amérique moom sëñ Modou Sa Fall moom